am mu am tuti jaxale ak ñakare nu ne kon ci ñi nga xamne dañu wax ne Serigne Touba xaa bi mu koy bindu al qadi majhatu kalam mo bindu xaqqa yonne ko ngir diko nattu mu tonto ko qasida gi daf muy daldi fatti loolu le kon wana nel nañu Serigne Touba xamna khalaatu majhatu kala te xamna fa xolam tollu ak limu bëgg xam mu diko jangal tasawuf diko woni yoonu tasawuf diko woni tam doom soxna yépp ta xam ngeen ne elaj umar fouti lañ fekk mu bind fi rima isbur rahim fin hor isbur rajim gnaaw gi amunu fi danaka benn talif bo xamne ci tasawuf nit ko ñu la ko bind ba Serigne Touba mo fi ko bind masalif gi naan ak xoxal ba baaw bobu ñu gis nak kon ci fakkene señ bi ci bopam mu da fay teural yoon yoon yu muy teural da fay jaarale ci zahir ak batin ndax kamil da fay former ay kamil kamil moy kan moy man la yusri unur ma'rifati nur wari'i moy nga xamne zahir ak batin day dajé ci mom sharia haqqi day dajé ci mom mu xam xam xamu sharia ba ma tekk ni nga xamne ben doomi soxna mu ko wessu xamit xam xamu haqiqa moy al ilmu laduni bo xamne ni tan koy tebbo ci lawhul mahfuz ak ci leeru yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ak leeru sun borom tabaaraku ta'ala ngir lolu ngir mu teural yoon wowo mu teural talif ci tasawuf ndax dafa xam lene ci bir qasida gi ne minha tabahhu fi ilmi shari'ati ma' ilmi alhaqiqati min qabl riyadati iz irtiyadu ma' alirshad qablahuma min jalibat ghurur ma shaqawati bok na ci meroy gañu baxña ñu geeju ci xam xamu shari'a ba nopi geeju ci xam xamu haqiqa ndax nga dug ci yoonu entraînement di tagat sa bop ngir add ci yalla te fek amara go ñaari xam xam yoyu mu ne lolu sababas woru la sababas trompe manam njumte la sababas taxedi la lolu nak mu beggona saha mu beggon talibi mu ragnali len ay kurel bi nga xam dañuy xam haqqa ak sharia buñu ñëwé fekk mu bindal leen ci haqqi lu doy mu jaaral leen ci bindal leen ci sharia lu doy mu jaaral leen ci formé leen ba nga xamné li wala wax jang ba né ar ñu yar la ba nga né neur mu bolé leen ñoñu moy kurel bi nga xamné moy kurel doomi soxna yi ñëk aksi mu jaaral leen fofu kurel bi ci dess mu jaaral leen gannaaw ñu léfaat na leen mu jaal ki nga xamné leeru sharia ak leeru haqqi mëna ñu la duggando ben yoon ci mom ndax amna ci bu ko faat te bu topato bi ba ca def raw ko te bi bu ñëwé lepp baax te bi mën na ñew mu dess ay prof ndol yo xamné yaqulé mën na ko ca jaaral mu jaaral leen ci bijeef moy jaaral leen ci daara yi terbiyé leen ba seytane taxliko ak ñom duggal ci ñom jikko yu baax genn ci ñom jikko yu bon genn ci ñom bëgg aduna def leen seen alal muy yalla nga xamné momu ñu dara momu leen luñu leen na def leen ko amuñu dara luñu denc lo xamné seen xel dana ca dem lo xamné yalla dana xëccoo seen xol ak lolale nga xamné ku ci doon genn aduna do sa xel du xalaat lenn lo fi bayyi ba nga xamné sa xol du sisu da ngay daldi dem bëgg na leer nga xamné yalla rek nga bëgg ndax sëriñ bi nga bëgg te sëriñ bi li tax nga bëgg ko moy buntu bi ngay jaar ba ag ci yalla kon buntu bi ngay jaar ba ag ci yalla moy yalla kon li nga xamné non nga bëgg yalla non nga bëgg li lay agalé ci yalla te moy sëriñ bi mu dal ci yon ci tambali bind tasawuf ganna bi nga xamné né bind na lu bari lu doy fekk ci sharia mu bind xokal bukaaw xamlé gañu bax ni yoon wi ñu daan jaar lañu daan ganna yo yobul bañu daan yobul lañu daan yalfando lamp lañu daan leerlo lañu daan ganna yo ka leen daan jital ka leen daan won yoon wi nga xamné mo leen wax jaar leen fi lañ laxasaay gañ daan amé yépp dokk ba nga xamné mom lañu daan supporto ak lolou lepp nga xamne li ci dara du ci manki xamal leen itam naka lañuy tambalé ak fuñuy jaar mu seenu jikkoy mel fu ci nek buñ fa tollo ba bañuy ag mu bind masalik ba masalik agge la dal di bind xoqa xam ngeen ne bu mu joge ba mu sancé Touba xam ngeen ne fu mu sanc talibé yi dal di am ay soxna ñoñe yoyé soxna seeni mbokk dal di fi ñew ñu dal di bëgg jaxaso wa aduna mu dal di leen fay bayyi dem sanc feneen fo xamne talibé yi dañ fay wéet ngir bu ko défé duñu gis wa aduna duñ len wa aduna duñ len wal seen raggi xol yi ak seen bëgg aduna gi ak seen yittéwo gi yittéwo aduna ñu wéet ci loolu muy nit ko xamne ki dañ ko def ximiya ba nga xamne ben jangoro du ko dugg ñu sopp koy bëgg fajj nak jox ko katan jox ko ciawarte jox ko wër mu nga xamne moy loolu bi nga xamne nak joge na Touba ba sanc mbacke bari mbacke jolof wala Touba jolof la nexé yoonu jiji dal di taxaw boba ni mako waxé won rek gis na ne lol rek ko defé té liko defé fofu rek lako mëna amé kon tambali tasawuf
moy masalik ak fuqa waye jeexatu tasawuf manam li arab yo khatimatul matas bam yam moy jawar jawar bi nga xamé né agna ba dara disi wuko am liggéey mat na ba nga xamné dess lu dul sun borom diko ber nga xamné ak dundam moy li nga xamné mom la ahli tasawuf tudé eid modi eid moy fête dal dess di fête ken santatu le dara nga xamné liñuy wax tahrir gorel gorel nañu la ndax nek na ci ibadatu ba nga xamne am nga ngeureumal ibadat moy jaamu yalla ñu jox la ubudiyya nga nek ci maqam ubudiyya jëf lañ ci warona jëf ba jeexal mom maqama genn dugg ci maqamam ubudatu ubuda nga dem ci ba jeexal ko dugg ci nak bi hurriya genn nga abdi genn nga ibada genn nga ubudatu genn nga lool lepp nga xamne legi yaangi ci ñu gorel la ak ko andal digënte bobu nak bu mu ci agge le way jaawal ko xam ngeen ne jaawal ci wax naan akhfali yassir al-masun Allah hubban wala ilaha illa Allah wonne agway bo xamne mene su ko wessu la ndax akhfali al-masun bobu mu wax ne sun borom feñalal dama ko ngir sopp gi ma sopp ndax limu jaamu yalla lepp tis yi mu muñ yepp limu xamle yalla lepp limu xettali ci nit lepp limu tumuranke lepp fako lol lako lol warona may amna lu ci nek ci gannaaw lo xamne bëgg gi ko yalla bëgg rek ko koy may moy sirul masun sirul masun ku ko gis jamono day taxañu ci yow dootu am manam la xewal ba sun borom bindegul ak lay xew bu aduna tukke bañuy dem aljana nek aljana ñi nek safara ñoy yam ci yow leppay teewano ci yow kokku moy motax mu ne won ne akhali sirul masun la hubban wala ilaha illa Allah lolu feñal bu ngi ko feñal motax mu ne allama ni ma kana qabla al khalq man kana li bikaramin wa tilqi ki nga xamne mo nek nekewul ak man lul di ma teral ak di ma boyal rek ba ma ne ya malikal mulk li wax ta doona jabon fil mulkul malikul dahri allah kokale moma xamal la jitt bam bindegul la xewal moma xamal lol lepp kokku sirul masun bim gis ndax sirul masun moy forme bi gëna kawé ci wax yu xam ngeen ne lolou motax mu meuna wax dum nan ajabani rahman wahidi bil haqq bané 70000 qabla khalq al khalq nesun borom wuyuna wuyuna bu watem nanguna ak ñaanam juroom ñaar fukki jinni at te bindegul mi defi ñen dal di xamne kon domaine bu nek amna ay goor ñu wat xamne yalla bam leen di sak domaine be tax domaine bi bam koy sak goor ñe tax ku ci bokul do ci bokk ci ag teewul nak nit goor goor rek la wara def ndax ku goor goor ak ci goor goor lu ñepp lu ñepp mu kon mbolam xéeti jaamu yalla yépp Seigne Touba def na bu ci nek ba xam lamuy may nit ak famuy agal nit ak namuy melal nit waye bu mu jago mom dong modi khadimu rasul manam bisun borom tabaaraku ta'ala yere xol yépp mu gën ci sopp yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mu jaglal ko mu nek khadimu rasul muy maqam bo xamne ben dong la amul benen bu ko ñaare maqam khutbul khawsu gañu bari am nañ ko jaar nañ ko wote nañ ko maqam afradul alami tam non maqam abdali maqam bu mu don waye khadimu rasul mom rek ko tudd xam ngeen ne wax na ne ñun xam ne boyam jaamu yalla yep jang alquran ak jangale julli ak wor ak muñ musibe yep ak yene julit ñi ñep texe texe gu gëna mak ci texe ak taxaw ci di ca def lu ci man ak sik taxo sikar wax na ne non mu ko waxe ci bu mu tolo ci jewal bu mu nan ayyasa minillahi inda jewali iblisa iznadatuhu biyawali sun borom nagulona iblis mu xamne du man ci man dara ba abadan bama ko woy ya wali neena bobal li gëna bari ci lim doon sikar modi modi ay joji surtu la arafi wa huwa yatawalla salihin dafa ne inna waliya allah alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin ay lolou la doon sikar moy li gëna bari ci lim doon sikar ci jamono yu xam ngeen ne sikar buntu la bo xamne ci buntu yalla yi bu gaaw waye xam ngeen ne bari na khatar khatar yu dul jeex nga ci manam khatar moy danger danger yu dul jeex bo amul kula guidé bo amul kulay womat bo amul kulay digal dila wax jaaral fi wañal yokal lekkal li bayil li xifal maral defal ni xam ngeen ne sikar kat mom du nek mukk nitu kesse donte sahiram tektal ni nitu kesse it ak loko yab loko xam gannaaw sikar kat la rek leer na la ne da ngay dal di xamne du nitu kesse du nek mukk insanan basitan
ndax mu ci kar day yëkëti nit yobbu ko ci melo wo xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena amul wenn xeer wo xamne benn ba dana gën jinni ba luddul ci doom adama rek la benn doom adama di gëne jinni doom adama yu boole kenn ci gën leen lolu nak ci kar dana ci yobbu nit yow ngay kenn gën jinni ñeneen ño xamne ñi say nawle lañu yag ñoom waro neena nga xamne kon nit ki bu sété liko fatti dundam kenn nit amul ko xamne amul kenn nit ko xamne liñuy wax satisfaction manam ni nga mel ak li nga def doylo nga ko seuk bu beugato len lu ci yok amul ben nit bu yalla bind ko xamne du maqam mu tollu ci manam rek so sañon bu don legi nangam duma ko def nangam lay def bu don len nangam na ko def nak kon nak gannaaw sikkar day far ci nit ki lepp lu mu sagganon ba nga xamne recc nako ba nga xamne bu de taxawon dana ne akane xol ma baña jaar sangam sikkar dana ko far ci nit ki fa nga xamne dara niwu fa mu fal ko ba mu fess sikkar dana ko def ci nit kon ak sikkar la nit meuna dabatalé la ko fat kon julit bi dafa wara farlu fu mu tollu nay daw nit ñeen moy ñi nga xamne fuñu tollu rek ay waxtaan rek lañuy wi jéxalé seen aduna ak seen dund wala fof ben yaangi beulot yaangi damiya yaangi ciow yaangi setan am fof yaangi xulo wala yaangi dox lo xamne bo buñ na la won ëlëk nga dé doko dox te battaluna yoyu liñuy am musiba mu battaluna yeko yeleen raw moy ñi nga xamne bu yamal xiyamé buñuy xulo ñi topé won ak ñañu top di leen molu yeen lañ top won ba musiba mi dal na ñu wara dugg ci bon bi yeena bon bona leen yalla na ngeen dé ñu leen ah ñun momu ñu leen kat dañ leena wo rek ngeen ñew denga momu lu len won ba sañ leena jaarale di len jaarale ci yoon yoonu bon wi ñu jaaroon dañ ci jaaroon ngeen jaar ci lu ci duggal len ci duggal dañ leena forcer ñu deeret bal makru leere won neeri waye pexe ngeen ñu daan pexe gudde beccëk ni nga ci moy loonu yalla manam jaar loonu ci yoonu bon rek makru bal makru leere won neer istaamuru na nak bi la won jalalu an daru akru la makul marwala biñu gisee musiba mi nak ñom ñepp ñu bokk ci duggal ñu mu batti loona yoy dama dabi bi nga xamne sagal na lu bari ci dundam mu wara tok ay jotaay di fataliko limu wessu limu neenal nga xam dafa waron def dara te def ko fa li nga xam dafa fan daf ci nekkon ci luddul non lepp mu fass ko yene wara far war ko yene fessel ak lo am ngeen namuy def yaronbi sallallahu alaihi wasallam atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamha wa hadir an ta'uda lu bon bu le bo re ci ba def ko tek ci dalal def lu bax di sarsi mu far ko tempoha ta nga boole ko gëcc bañ ko defaat mukk lolu la dal bu mu la dalat ndax yaronbi sallallahu alaihi wasallam innal mar'a kama qala idha qarafa dhanban faraqahu ruhun la yarji'u ilayhi abadan dama adam waxtu wu defee ak moy rek aqlu wala ruh manam ak leer dana joge ci xolam dem te dul dilu ba abadan namuy ñak dilu cete ba abadan modi waji bu fekke ne reccu nako tuup ko ba jëf yu baax itam jëf yu baax yoy mu jëf bu fekkone jëf nako te jaarul won te jaar bu bon ba batay la la fi raw kon moy loola do fi delu ci mu kon ka andon ak mom melne mom te bamuy def luddul nono loolu mom dif ko te bimu defate lu baax li bok nako ak mom koka dal koy rawe loola le loolu moy faraqahu aqlun wala ruhun la ya'udu ilayhi abadan muni nga xamne kon neñu benn jotaayu yiw benn jotaayu fataliku yalla benn jotaayu jaamu yalla benn jotaayu waxtane yalla benn jotaayu ñaaxante ak warante ak delu sa borom ak jotaayu fataliku say bakkar fataliku sa ciagante ak jotaayu fataliku li ñew ëlëk ci sa kanam da nga xamne sa jëf rek gannaaw yalla mo la cey xettali benn jotaayu lolu dana far nangami jotaayu yu ñaaw togon nga bërepp bo xamne da nga doon jëw togon nga jotaay bo xamne da nga doon fen rek li nga doon wax togon nga jotaay bo xamne da nga doon tamaj togon nga jotaay bo xamne da nga doon fexé bu bon nit ñi ba muy nangami jotaay nga joggé ci tok benn jotaay yu melni biñu tok mu far yoyé yépp kon loolu baax na lool jarna joggé fi ba dem fu sori dé
ta alquran ne wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura bepp do ma dama buy dox takal nan ci ndongam gi tere bo xamne lepp lum def ak lum wax ak lum xalat ma nga ci wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura bu amu alakhira dal ko gennel tere bobu ubbi ko ci kanamam mu ne ko jakk gis lim defon lepp ak lim waxon dama adama bu nek tere ngi ci bir xol ci sax xol bo xamne dañ koy bind lo def ñu bind ko ci waye lutax li tuba bi attache terrestre yi nga xamne lilay nank ci aduna muy sebut yi ngay xolé aduna sax xel mi ngi koy xalaté sa nopi ngay deglu mbiri aduna nga xamne da nga nek ci aduna dekk ci rek jaxasu aduna bi tamamam moy tax do meuna lire mbind momu ci sax xol bi waye tere bobu ci sax xol bi mu ngi depp ak tere bi nga xamne mom la raqib ak atit di bind bu yamal khiyamé dañ ko ne bu xet genné leral la mata alquran man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fi al-akhirati a'ma wa adallu sabila kep ko xamne gumbo nga fi ci aduna gi yamal khiyam gumbo ngay don nga gumbo ci aduna moy won gannaaw do fatali ku mukk sa ëlëk do fatali mukk de do fatali ku mukk yalla do fatali ku mukk lo wara reccu lo xamne lo defon lo wara dabatal do fatali ku mukk li ci sa kanam comme yaangi gëm kon yaangi gumbo kon gumbo nga dal ci mbiru lu jëm ci yalla gumbo nga ci lu jëm ci allah bo yamal khiyamé boy dekk da ngay gumbo di paramtu xam ngeen ne yamal khiyam bu nit ñi dekké melo yu wuté lañuy dekké ñi dañu dekk ak sañté bu rafet bo xamné ku leen gis do bëgg lu top ci ñom seen yéré seen mbaxana seen dal seen odeur seen manam xétu li ko lañ seen xar kanam seen lepp day jéggi dayo day wa nga gis ño xamné nima ko faral di waxe rek bu bëgg tuwé rek li ñam duñu am dal duñu am mbaxana lay ci ño xamné duñu am dal duñu am mbaxana duñu am sax turki buñu jital ñan yi nga xamné ben turki rek lañuy sol ak tubey ju gatt nga gis ñi nga xamné dañuy ngembu lay ci ño xamné xaw faalé lañuy tak seen digg ñan yi nga xamné dara du leen wër ba baye xar yi tok ci ñom di leen ré xamné kenn ku nekk fa nga jëm sori way ba yoon wu gudd la wu lendeem bari ay dekk bari ay pont ak rabbu da bu fekkentene sa leeru iman munu la leral yon wowule yaangi deug ci pont yoyu ak lanchet yek rabbu yoyu te sa bakkar nga yenu de nga gis ko xamne day yenu bakaram mu mat ay ton te nu meuna def dina ko yobbu nga gis ko xamne jeufam day dal di nek fasu naru goor wala mu nek mbam mu war ko wala mu nek bu don ci jamono ji misale ko auto wala muy avion nga war ca naw mu naw la dem naka non itam la ci jégué sirat kon nit ki ci jeufam rek kon jeuf mat nay rafetal mat nay bari wala bok yene mat nay selal ci jeuf jeuf di fatali ko yalla di ko delal sa xel waye dekk yi amal khiyam la fañ xif mar son te do nan mukk do lek metti na ko tuy la ah kon nak bu nañ jegg nañ ñu benen yoon nek ndax day wax taari jeexul waye nak legi def na bëggon na su baag ñu am ay laaj waye nak dal fa ngudde na non tambali bi di gurum la ilaha illallah dama la wax ne ben anam ci wet gog waye la ilaha illallah xam ngeen ne moy ngeen ci baat bu nit tudd ta bok nit moy sikkar bi geuna mag sikkar si nak ngir waxtane ko amunu jot du fi xaj amunu tandi mayew ko waye li nga xamne mom lay wax fofu rek ci
xam ngeen ne yàlla ci loxoom la nekk njëriñ ak lor. Te suñ borom moom tawxid, te ndeyu tawxid mooy laa ilaha illallah. Kon lor ak jëriñ nga xam ne yàlla ko wéetoo moom dong nga ko moom muy tawxid. Bu ñu waxee yiw wi yiw laa ilaha illallah kon njëriña tax ñuy wax, buñ nee ayu laa ilaha illallah lor jee tax. Kon lor ak njëriñ, lore ak njëriñ suñ borom dong nga ko moom moom la xam ne ci aaya boobu. Aaya boobu nag mooy feddali tawxid yi nga xam ne mooy laa ilaha illallah, amul kenn kuy buur ku dul yàlla. Te buur dëgg-dëgg mi nga xam ne mooy nguur yàlla gi moom doo nga mën lore, moom doo nga mën a jëriñe. Moo mën a lore, moo mën a jëriñe. Kon nag tawxid jooju nga xam ne suñ borom wéetoo na ko moom kenn dong mooy lore ak jëriñe. Te lore ak jëriñe mu ngi dugg ci biir tawxid, tawxid nga dugg ci biir laa ilaha illallah. Waxtu woo xam ne dafa ne yiwu laa ilaha illallah daf cee jublu yépp yiw woo xam ne suñ borom nar na koo defal ab jaam, te dara mënu koo fonk. Bu ne ayu laa ilaha illallah mi ngi ci jublu lor ji nga xam ne yàlla koy yor, te kenn yoru lor ku dul moom, te kum jubloo lor dara mënu la dox ci diggante bi ba tee nga loru. Loolu mooy waxtu woo xam ne gannaaw dafa delloo lépp ci yàlla, te mooy tawxid. Waxtu woo xam ne suñ borom defal na ko yiw lu mu bari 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 mu xam ne mu ngi dugg ci biir tawxid, ci yiw laa ilaha illallah la dugg. Kon lépp loo xam ne musiba mu ñu teg ku ko doon jéem a def lu bon la, wala ku jaaroon ci yoon bu bon, yoon lor jooju mu ngi jóge ci ayu laa ilaha illallah. Mooy laa ilaha illallah mooy nguurug suñu borom bi, te suñ lor ak jëriñ ci la nekk. Kon ñaar yooyu moo tax wa inim siskala bi gënu fala kaasifa lahu, suñ borom bu la laalalee lor ji amul kenn ku koy wuññi illa huwa lul moom. Waaye bu fekkente ne wa inim siska bi xayrin, bu la laalee it bu la joxee yiwam bi na la wër ni moom rek man, te keneen mënul. Wala wa in yurdika bi xayrin fala radda li fadli, bu la bëggee defal lu baax itam nga neelal yàlla kenn mënu koo delloo gannaaw, kenn mënu koo delloo di la ko xañ. Loolu mooy tabshir la ilaha illallah ak israr la ilaha illallah. Qala zakiy abdul wadud kalam al awliya ila afhamu li annani ana wa hum. Waxi wali yu bu la jaaxalee yow mi xamul dara, yow mi yewul maanaam ci xam tawxid ak wala nekk wilaya. Waxal ne Abdul Wadud mi am xel waxoon moom dafa ne woon man daal waxi wali yi xaw ma ko ndax ñoom ñooma man mana man laa ñoom ñoom la maanaam jotuyu maag ñoom dara, bokkuma ak ñoom. Kon la xam kon nag seen wax dafay am biir am bitti, bitti bi la leen ñuy waxtaane, biir bi ñoom ñoo ko xam ñoo ko yàlla. بيد بيد من لم ينحو شمس كلكلي غفول وليس ينحو قمري أفول. لم ينحو دو جبل مك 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 غفول اك تاغانت دو جبل تي شمس كلكلي سما جانت خول سما جانت خول اك تاغانت دو تي جبل مك وليس ينحو قمري أفول سما ويريتام اك سوخ دو كو جبل مك. كون جانت خولم jant xolam xam ngeen ne xolu arif billah dafa am hadith bo xamne muhaddithone wax nañ ci ciow yu bari. Amna ci ño xamne doye dil nañ ko, amna ci ño xamne deugar na neñu xamne moy hadith biñ ne hadithul qudsi lay sun borom tabaaraku ta'ala dafa wax ne xajuma ci sama suuf si, xajuma ci sama asaman si, waye xajna ci xolu jaam bima xam bima gem deug deug gem moy bima xam deug deug xam. Kon xolu jaam bi xam yàlla dëgg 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 dëgg, waxuma sëñ Touba sax jaam bi xam yàlla bu mu doon rek moo gën a leer jant bi, jant bu dul fenk, jant bu dul fa mukk la. Maanaam aarif dafay toll foo xam ne nelaw ak yow ñooy yem ci moom, wala nelaw gën a dëgër ci moom yow, fi nga xam ne fa la xol bay taxaw ci xam yàlla ak màggal ko ak fonk ko buy julli, fa lay toll buy nelaw, fa lay toll buy lekk, fa lay toll buy wax. Ndax boo déggee li ñuy wax tamkiin, tamkiin maqaama la moo xam ne nit ki dafa miin pays suñ borom ba miin goo xam ne dafa mel ne fa la dëkk, ba nga xam ne génn fa ak dëkk fa ñooyam nekk fa ñooyam ci moom. Xam nga ne nit dëkk bu mësul a dem, bu fa demee dugg ci néeg bu mësul a dugg gis fa ay kéemaan, dana jommi, dana jaaxle, dana waar. Waaye bu fa dëkkee bis bu ne mu ne fa bu yàggee ba yàgg ba yàgg dana ko miin boo xam ne dootu soppi xolam. Naka noonu gaa ñi nga xam ne àgg nañ ci tëmkiin dañuy xam seen borom xam goo xam ne yàgg dékku leer ya
yag deglu al mala waxtanu al mala la la yag yir lawhul mahfuz xam yoy yeb ba nga xamne amul ben hijab ben ki ray bu dox seen digeunte ak seen borom nga xamne seen xol moy raw jant bi ci batin ta mo ci moko raw yamal khiyam jant bobu nga xamne moy seen jant xol nga xamne dañuy jakkaru lawhul mahfuz ñen ñi def umul kitabi du som mukk ta du sagal nga xamne buy nelaw nonu seigne touba waxe ci jess bu yannabi sallallahu alayhi wasallam wa aynahu kana tara wa qalbuhu lam yanami betam daana nelaw waye xolam du nelaw mukk naka nonu awliya yi ñiko ci don zahir ak batin ñomit seen xol du nelaw mukk bu seeni beut di nelaw itam du seen xol du nelaw lolu cheikh abdul wahab sha'rani neena amna ñaari bis ci semaine bi ño xamne sama xol du ko nelaw mukk bu ma sama beut de nelaw itam muhibin min arabiy neena bisi semaine bi yep yuñ borom suñ borom defal na ma ci sama xol du nelaw ndagam waliyo ko yam asti yonent señ touba nak lolou la len xamal fi ne jant bi nga xamne moy jantu xolam manam xolam bi nga xamne mo raw jant nga xamne ni nga xamne ci irfan non la xol bi mel ci irfan moy ni jant bi mel ci aduna ni nga xamene bi limam shafi gaño te limam ahmad ibn hanbal ne yalla na yalla yeureum shafi mu ngi mel ci aduna ni jant melon ci aduna mu ngi mel ci nit ñi ni afiya mel ci nit ñi xam ngeen ne jant ak afiya de amuñu wutaat non la seigne touba melon kon motax mu ne lam yanahu shams kalkali ghuful wa laysa yanahu qamari ufud weram weram du so jantam du so dey wey ba fabadan abadan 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 fi mu nek ci aduna ag ci tamkin wes mushahada genn ci fana'u ndax tajalli sifati ba ag ci tajalli zati ba ag ci tamkin ag ci mushahada ba sahfa ba nga xamne tamkin amatul yokku ak doliku amatul khawfu ak raja wesna ko wesna haybatu ak unsu wesna qab ak bastu fofu moy deug deug tamkin xob bobu jant du so mukk te nil du dox digantem ak limuy leral te itam du jant buñuy japp day wey ba faaw da day doliku ba abadan ba nga sa di taxaw ba bañuy dug aljana ba bañuy gis yalla day doliku ba faaw dom adama day tour direct ci kaw suuf ñom mala cey xana wa mon kay lol sa lay wa na te degu mon soxde waye xamna yalla mom duñ ko wax ndax yalla mom amul jamono mom bi nit ñi dikke ak bañ dikke bu lepp yam ci mom la jallo won ak nit ñi tim len nga xamne bu ñewé non lañu mel amul yalla mom amul jamono amul birab kon amul tey ak ëlëg ak demb ak wa malaika yi lañ wax malaika yi tam lita wa wa borom xam xam yi dañu wote ñi neñu malaika yi ñi ko xamé ci bimu né khalifatan fi ardh ndax khalifa malaika yi bañu ko réré mo taxawon ñu né ataj alu fiha moy sulu fiha way ko dima wonan musabbib handi ko no hadith la dañu xamné ki nga xamné moy wutu yalla ci ko fu nek khalifam lepp lu ne ci ko suuf daf ci am échantillon ci jëm am ko ci lu malaika yi am mu am ko lu rabbi yi am mu am ko lu bahima yi am mu am ko lu garab yi am mu am ko lu daj yi am mu am ko lu suuf yi am mu am ko ta lolu bu amé la budd mu def lolu ñuy wax ñen ñi ne dedet ndaxte adama biñ ko daatan teul amna yeneen nit ño xamne ñuko jitt won ci suuf ci ñoña ci ñoña la harut ak marut ci won ci la malaika yi daan atté ñoñu la ba xew xew yoy te boba dañu xamoon boba lañu xamé nit ñi muy mel kuñu bind ci suuf ndax yoy ñu gisoon nit ñi doxale nona ñu ne loolu nona lañ ko xamé won lima ñëk wax nak ne khalifatullah dañu xamne loolu na dama ko fi baña tambal dene loolu da fay jaxé motax faaw man netal ko bam jeex ngeen ñu soga mëna dugg bop yi té dana gudd kon ndax khalifa dal li tax doom adam place malaka mëna ko wut tam mëna wutu malaka xeyna benen yoon mën na ñu waxtani ko ci dal moy malaika yi dal ñaari ak xalaat la ci doom adam la ci ulama yi wax bi neñu nit ñu fi ñëkkoon ci jitu adam ñoña lañ xamoon ba xamne kon bu adam itam nim bi ndike dañ na ñi nga xamne ci maarifa lañ ko xamé dañu xamné khalifatullah fi al-ard day boole lepp ta kon lolu moy tax muy meuna xam yi ci kaw suuf man ko jeriño ndax suuf ci dañ ko fe def ngir ay jeri def na ni conférence ci nations unies assalamu alaykum assalamu alaykum nek mouride te do djebul man na nek waye ak mouridam lutax na ak mouridam mouride ci bopam da fay baat bo xamne bi di seigne touba ñewul mouride nga fi lana doonon mouride moy nit ki nga xamne set na ba xamne bopam doyu ko ndax xam gu mu xam yalla lim beug lepp bu nu ko amal bopam ci zahir wala ci baat amuko ci munu ko am ci zahir munu ko am ci baatin mu xamne ci zahir ba mu juddo fawuñu for ko fawuñu doñ ko fawuñu sang ko fawuñu wat ko fawuñu tuddu ko bu ma fawuñu nampal ko fawu itam ñu jangal ko fawuñu yar ko
bu dexe itam ay nité koy sang ñokoy sang ñokoy julé lum xamit ci aduna nité ko ko xamal mo bu dé alquran dañ ko koy jangal bu dé l'islam dañ ko ko xamal nité ko ko xamal mu xamné kon nit mënu la dem wacc nit ñi kon nit lum xam gannaaw yalla ci nit la jaaré gannaaw lolu kon mu xamné nonu mu